waaye nañu jàpp ni ñoom ñëpp sant nañ leen ki nga xamante ne bii mooy Mame Thierno imam nag di sama doom dama koy liggéeyloo ci diwaanu Bamba fépp ak alxadimiya spirituellement ñii di ay baayam ak i nijaayam te mu dëkk ak ñoom fii dañ ko cee jàppale ba bis bi mel nii nga waxal ma ko sëñ bi mu ñaanalal ma ko te aaral ma ko dëgg la magu ci samay doom waaye nee naa leen nañu doon benn def ko muy soldat bi te bu kenn ni maa ko mag wala maguma ko ndax Macky Sall mii jiite réew mi magu fii ci borom xam-xam yi ak ñiy politique mbir yi mi ngi ci désignation rek ku ñu désigné te dama koo caar mbar moom ma koo caar mbar nee naa ko itam sa turandoo fi mu eggoon ci man egg fi du yomb waaye eggloo mën a foofu fi ma la eggloo mooy ci Sénégalais yi ak sénégalais yi ci mag ñeeg ndaw ñi rawante naa ci sa génération waaw nee naa ko sa turandoo fi mu eggoon ci man moom kenn mënatu faa egg loolu moom c'est fini jéem ma fee eggloo kenn itam waaye jamono yi bokkul humuril insaan ya'muru bi tadriji étape par étape la destin bu ma ko sëñ bi ñaanalalee ñaanalal ma doomi bàyyam yépp ñaari Serigne Ousmane yeeg Serigne Modou yeeg ñëpp rek ñëpp doom yi sant Mbacke ak ñi santul Mbacke ndax man Seydina Ousmane sama baay da nga daawul fekk doomam ci poojam doom ci sant Mbacke déedéet doom ci sant neneen ngay fekk ci poojam waaw te romb naa nii génn sama kër maam tase ku ñuy wax ñuq sëy Thierno Sey lu tuddoon ngemb li da daan sew moo tax ñu koy tuddee ñuq sëy moo keneen ci donge yi ñuy guusee saaku ceeb attinuñu ko may romb sëñ bi dima observé ba xam dinaa laal jàpp ci saaku bi wala déet xam nga loolu mag ñee koy def xam nga yow fi ñu toll nii boo doon romb sëñ Mountakha ab saaku ceeb bi romb du la ni ko sa jàpp ci saaku bi waaye man dama doon provoqué maanaam dañ lay tarbiya loo xamante ne bii Seydina Ousmane ci toroxlu dafa am ku ñëw couple bu ñëw yore seen oto wàcc di ko ziar soxnaam mu yebal ko ci umu xayri maam ma rena sëy umu xayri la ko daan wooyee mu yebal ko fa fekk jëkkër ji da koy yalwaan loo ji reer personnalité la de mi ngi may dégg mi ngi dund ndax mi ngi màcc sëñ bi ni ko soxna si nañ ko yóbbu ca soxna sa mu defe ne sëñ bi dee waxtaan ak moom sëñ bi yónnee boor ni ko dama bëgg nga dem yalwaani reer maag yow ñu bokk reer te na nga dem ca kër ya mujj ci Daaru kër ya gën a fegg ya nga xam ne doo gis dara ca gannaaw xam nga ñooñu ñooy gën a kii cere ji mën naa am mu doon cere mbuum mën naa am waaw nga xam ne duñ ca séentu ganaar duñ ca séentu leneen moom it mu dem yalwaani ba ñëw sëñ bi di bokk ak moom reer xoola moomu njàngale waaye nag dafa dem rek ci la ko tedd ki santoon bàyyam ni ko rumit tawaadu ali kay na seex waaw loolu la sëñ Ousmane daan jàngale moo tax màjjaal yi daan am ngay gis taalibe yi màjjaal gis naa sax am ñuy dese ay cours ba léegi nañu bàyyi cours yi xewatul Matar Ndiaye dàqoon dóor cours ñëpp ndax da daan cours gi ba dem di jël ay móol far di tocc bopp bi ñuy tasaaroo te génn na ci gis naa ba léegi am ñoo kii keroog Touba gis naa fa ñu yore ay cours man nag maa ngi cours boo xam ne kenn du ko gis te ku mu ci sa bopp mu ne raja ci beneen monde la ñu nekk léegi nañu jéem a royu Sëriñ Mountakha ci civilisation ma ne kenn du moom gis nga waa réew mi gis nga gone yii naan xaw ma dañuy politique dañuy liggéey la na ma ne Zahir Sa ngoogu képp teel ñu baat yi naq lii la law hil mahfuuz
أبدا إذا كتبت اهتز عرش الباقي وسبح الملائكة اتباعي كتابتي نابت xani si la dafa am loo xam ni faaw ñu gëstu ku tedd ki li muy wax seet ko hada lisani wa hada tafakkuri man qalami jaxala fawqa askar bañ koy maat yoon bàyyi leen wax ni buñ nee na rek kenn waratu la wax dafa wax tubaab yi nii moom li muy bind nii moo ëpp doole seen armée jeeg seen armée ak a yomb a gëm ku ñu gas suul juróom-ñaari fan ku ñu maralee garab ñaar marale woon garab gi ku nekk bu ñu nee fa ku ne sa bal rey mu fi indi ñu li ñu indi ñi ëpp ci ñun gën naa maara la ko dof xam ngeen ni ku tedd ki bu ne woon dee leen jël ay armes waaw kon suñu classe gi da ngay tiire te du tàkk te ñun buñ tiiree mu tàkk nga kon ay armes la ñu wax boobu tiiree du tàkk te ñun bu ñu tiiree mu tàkk waaye waxuñu loolu nax ju la ñu wax nax ju la ñu wax nan dem ci nax ju te bàyyi caaxaan moo tax nag président Macky faaw mu accepté dawlatul xaq de projet de société ku tedd kii waaw ma ñëw tàccloo ma kenn la Basiru waxoon ca bisam ba président Macky dafa am lu koy sowee fi mu toll nii ndax man dama bëgg mu sowee parce que je l'aime beaucoup politique bii ñuy doon def di ci gagné ka perte bopp doxatu politique de vérité mooy war a xew te loolu alxadimiya moo ko fii indi ba noppi jël xisbul xaq ci la ko tedd ki jàngale dawlatul xaq ak dawlatul baatil waaw ndax dawlatul xaq moom faabitul dawlatul baatil nag nee na wa in xala fa zaahiqun wa saafiq loolu la wax léegi ay réforme mënta ñàkk na ko ñemee bari na ñoo xamante ni bii yéen koy conseil beaucoup tëj yii yooyu baaxatul ci moom conseil yooyu lay jël rek di teg di masla ba conseil de vérité ñëw mu jël dégg naa ko mu prononcé projet de société Matlaboul Fawzayni ca hôpital ba waaw na ko continuer ba noppi ñeme ko balaa tàggoo ñee président de l'Union africaine bi mu doon balaa tàggoo ñoom na leen wax kanay Serigne Touba. alhamdulilah ma ñëw rek Serigne Touba mooy sauveur de l'humanité te États-Unis d'Afrique bi ñu soxla Sénégal moo war a yore télécommande moom la Kadhafi bëggoon yàlla dogalu ko te fii la war a xewe bu fa xewee nag kon ban projet de société lañu war a génne ban forme constitution lañu war a génne amaa jëmi nag ñu naan na fi jógee bu mu fi jógee man képp ku ma dégg laa wax ci réew mi wala bitim réew na nga ma koy défendre ndax li tax a tax li ko waral la ko waral réew mi du ñu ko bàyyee nii wallahi du ñu ko bàyyee nii te man du ma giñkat du ñu ko bàyyee nii du ñu ko def dégg naa xale bu ko wax barki dem mooy njaay ne biñ tàmbalee am problème rek mooy biñ décentralisation bi biñ ci boolee Touba wax na dëgg ba lañ tàmbalee am problème électoral foofa kenn du ko laal titre foncier bi da ngay yokk waaye doo ko laal wajhat ilahi maskani Touba abad mislas miha kenn du ko laal wallahi Macky bu ma dégloo bu ma dégloo rek moom léegi mbir yu soppee ba noppi tege ci yoon doo gis kuy guuxi lex wala kuy caaxani dafa man nag su ma waxee dara lu jëm ci war nañoo xam ni ku tedd ki defar nam
ndax ko ñu jàpp sa njaboot dugal leen ci kaso bi ñaari at ak yu tegal ba noppi nga mën a wax lii c'est que dama comprendre dama xam kanay Macky xam ñenn ci ay entourage fi mu toll du caa gën a jéey ju am rek Macky la du loolu sëñ Bassirou mi xam na li may wax xam na ni chef d'état dafa am ñu may waxal est-ce que ñëppay wax lu baax est-ce que ñëppay wax lu baax am na foo xam ne bu fa eggee dañ naan ko yaay chef waaye état la ñu yokk loolu lañ koy wax dañ ko jël otage nan lànk ñun ñi nga xam ne gëm nañ la ma waxoon ca Mbàkke jërëjëf Serigne Bamba Diop ñun ñu ko gëm nanu lànk tàggale koog ñooñu ba noppi aar ko dinaa leen defal benn analyse sëñ bi nga baal ma rek dañ laa waroon a yeewi waaye mënu maa ñàkk bañ a eggale lii en 67 alors maa ma tàmbalee ca tàmbali ba